foncier bi ñuy tudd mais li ñu fi fekk mënuñu ko woon bàyyi mu dem. aéroport bi ñu ko pàccoo benn nit rek mun a am plus de 100 parcelles te am na ci ñu nekk fii ci assemblée bi loolu du yoon la ñu jaay mais ay hectares. léegi parce que rek il faut que le secteur du BTP marche ñun dañoo war a ñëw rek gëmmu ci loolu. ñi ngi continuer def liggéey bi def nañu fii ci littoral bi am na loo xam ne dañ koy arrêté am na loo xam ne dañ koy toj am na loo xam ne dinañ ko bàyyi. mais waxoon na sama conseiller ci wàllu fiscalité liggéey nañu ci benn projet de loi ba nga xam ne liñ fiy bàyyit dinañ ko tegal ay taxes yoo xam ne parce que lu ñëpp bokk boo ci bëggee bénéficier plus que tout le monde il faut nga fay. loolu du gàtt ci keesu état bi ñu mën a créer peut-être benn organisme boo xam ne uniquement c'est pour la gestion du littoral désormais petite côte comme grande côte ba nga xam ne lii fi amoon dootu fi am. lii moo am ci foncier bi dans la zone de l'aéroport am na lotissement yoo xam ne bañ ci pare dañ leen ne yii dañ koy annuler muy ay éogène nag parce que jaarul yoon. am na yoo xam ne lenn arrêté nañ ko te dinañ ko nangu ci loxo yi mu ne parce que moomuñu ko. am na loo xam ne wax nañ leen gis ngeen communiqué bi ñu génn temps yële ñoom ñëpp nañu dem direction générale DSCOS ñu dem foofu daa di bindu andi seen titre wax naka la ñu amee terrain bi patrimoine bâti ñëpp xam nañ ni loi dafa ne il faut assemblée nationale autorisée pour nga jaay ko. tey seen président assemblée nationale bi kër gi mu war a dëkk est-ce que xam ngeen ni jaay nañ ko à 300 millions. dañu ne woon loi d'amnistie bi dañ koo négocier mu méngawul ak dëgg ndax loi d'amnistie bi ñu ko andilee ñun dañ ne ànduñu ci bu dee ñi nga xam ne ñoo rey ñoo torturé ñoo gaañ dañ ne war dugal ci loi d'amnistie bi. ñu ne ñun bu dee loolu d'accord ñu ci. bu dee nag loi d'amnistie pour uniquement les faits politiques bu boobaa d'accord nañ ci. ñu ñëw ba fii assemblée nationale ñu ne déet defe naa madame le ministre de l'époque moom la ko député yi fii laaj. mu ne lépp a ngi ci. boobu maa nga woon fa ma newoon ci sama hôtel 5 étoiles bi. mais ca boobu laa fexe ba woo député yi ne leen voter contre cette loi. wax na ci wàllum amnistie bi ak ci yu bare bare yoo xam ni daal dinañ ci dikk rawatina li mu junj ci biir moom ci beneen élément bi lay ñëw muy kër googu ñuy jaay te assemblée nationale ka ko jiitee fa waroon a dëkk. ñaareel bi itamit daal am na yu bare bari yu mu wax ñi fi nekkoon mel ni daal xol lañ doon gouverner waaye gouverner wuñ xel ndax liñ doon def buñ jàppoon ni ëllëg mënoon nañoo ñàkk pouvoir bi duñ doon doxalee noonu. waaye. waaw am na solo soxna bu le premier ministre Ousmane Sonko tase na ak député yi waaye wax na ak sénégalais yi. wax na it ay wax yu bari yoo xamante ni yaakaar naa lu mat bisub lëm ñu waxtaan. kon waxtaan ba bari na. ndax bis boobu noonu ma ñëwee nga El Hadj Sandiogou ñu toog bureau moom xam naa ne diglu na lépp. français beeg wolof bi boo ko nuyee mën la jaajëf pare na ca may wax ak moom faalewu ba takk ñaari écouteur. ñaari casque am na takk téye téléphone am nii man damaa yaakaaroon am na ay film yu mu daan wax léeg-léeg moom lay seetaan mais daal bu ma yëree saa yi seen Ousmane ak grand bu weex bi saa yi ni teg di ko diglu boo dee nuyu mën na saa yi da ngay noppi baa nga génn diglu ko ba mu jeex tàkk mais français bi ak wolof bi mais man. li nga xamante ni jot naa ko see dégg. muy si wàllum passeport yi. waaw. ak visa yi. ci naka. yooyu ko laaj ci kër yi ba nga. noonu dina wax na ci assemblée. waaw. daa bëgg a ramasser rek. non day ramasser. dinaa ko may mu ramasser. non day ramasser rek. noonu am na wax dama bëgg du ma nangu ko ramasser bàyyi ko waaw wax na ji lu mu wax ci passeport yi. waaw bu dee passeport yi il faut que ñu yokk wóolóoru passeport. ci naka. comme ça su ma juumut bu dee 5 ans dañ koy def 10 ans xam nga man sama am naa fi passeport ba passeport ba jeex. te laalu ma avion. te damaa fayoon waaw musuma gis avion jaxaran avion naaw romb ma rek naaw romb ma rek laa gis avion wala ma gis ko ci télé bi mais musuma gis avion jaxaran sama diggante ak avion ba sa passeport jeex ba sama passeport jeex ma wutaat beneen passeportaat te yooyu am na looy dugal waaw te demoo fenn léegi nag kooku bu nee dinañ la ko defal 10 ans wax dëgg yàlla lu baax la ah d'accord foofu moom d'accord nga foofu loolu c'est bon damaa dégg nga tudd visa lu mu wax ci maa ngi visa yi waaw ñun buñ dee dem il faut que ñu am visa France Italie fu mu mën a doon mais mu ni ñoom it buñ dee ñëw il faut que moom it ñun ñu def ni ñuy def ok te it boo dee xool consulat yi nekk bitim réew amuñu compétence presque defar ay visa waaw yi nekk France suñ consulat yi nekk France yi nekk Italie yi nekk États-Unis yi nekk moom amuñu moyens yi bëriwuñ technique bi yeneen ak yeneen te ña nga xamante ni ñoom ñooy touriste yi maam tourisme yi ñu touriste kay fan lay dugg laa xamul
maanaam fooy dugal terroriste yi. mooy déedéet du tourisme ñooy ñëw. touriste Sénégal touriste. waa Assane nag touriste ak terroriste rek sore na. sore wuñ ko tourisme léegi tourisme ñi nga xam ne dañuy jógee bitim réew di ñëw Sénégal ñooñu maam seen intérêt bëri wu fi seen intérêt bëri ñooñu boo leen daggaloo 800 mën nañoo toog maam ñun ñoo am intérêt si ñoom ñu ñëw boo leen daggaloo 800 mën nañoo toog et puis boo leen daggaloo 800 pour ñu dem si yeneen consulat yi dagg 800 day jafe ndax ñun suñuy consulat suñu doomi réew ya fa nekk rek mënuñu ko lijjanti. amul benn consulat bu nekk bitim sax da leen di të. mënuñu dara ya nekk bitim réew rek pour ñu dimbali suñu doomi réew ya fa nekk taxawu leen sa lañ bëgg rek mënuñu ko kon ñooñu nga xam ne mënuñoo taxawu suñu doomi réew ya mënuñoo taxawu Sénégal yi maam tubaab bi war a jógee foofu ñëw fii loola moom xam naa ne dafay reefe maam dafay reefe ak li mu bëgg maam Sénégal dem ba nga xamante ni tey jii toll na foo xamante ni nit war nañ mën a ñëw Sénégal di dagg visa loolu moom xam naa ndax ñiy ñëw dañuy ñëw pour visiter def fi seen xaaj dugg si hôtel yi fay dugg suñu hôtel yi def nangam bu ñu noppee ñu delluwaat am na ñu fi am ay kër di ko luyee am na ñooñu nag kon xam naa foofu moom reefe la mais doonut loo xamante ni programme la bu mu war a teg mais bokk na si lam fa waxtaane amnistie bi. waaw amnistie bi moom bi fi amoon comme que ñoom lii ba ma koy wax booba taxawalaguñ ko. waaw. yaa ngi koy fàttaliku. ba ngay wax amnistie. ba ma nee ñii lii ñu ni nañ ko wotee dañ koo war a wotee pour réew mi am jàmm amnistie bi. waaw ma wax la ko da nga waxoon Pastef nañ voté. man la na ñëpp wote. waaw bu ñëpp wotee buñ demee ba noppi ñu dindiwaat ko ñu dem ensemble ñu dindiwaat li ñu wote woon ndax boo demee réew mu nemee nangam. parce que boobu da ngaa laajoon ni ndax lii ñuy def mën nañ koo dindi. waaw non dama ne la am na réew yu bari yoo xamante ni bañ defee ngaj. waaw dañ saa ànd ak ñoom mais ba ñeneen ñee dañoo dem dindi ngaj ga man limaloon la ay xuma ban réew. waaw mooy réew ba militaire ba yoroon waaye. moo Brésil la xuma affaire yooyu. Brésil laa waxoon n'est-ce pas hélas. looy xoolee hélas jël wax ak man yow lay xool boo nee wala nga xool ko rek bu dee la. say wax laa dut. non lii wax naa ko ba pare. loolu lii am nii dama ko waxoon. alaaj di dugg say wax. non da see war a dugg ndax fi la nekkoon ci plateau bi. non keroog moom mi moo ma doon wax. du ma ci dugg. ah. say wax laa dut. non xam nga non lii am nii dama ko waxoon laa wax. waaw mais nee na dugg say wax non da see war a dugg ndax da koo fekkee. nee na dugg say non wax. da koo fekkee. non yoral say wax rek bàyyi non na samay mais wax. da nga koo fekkee da ngaa war a ne da ngaa. léegi romba rek garaaw romba rek. non xam nga lii am nii laa la wax dama ne leen nañ ñëpp wote. waaw bu ñëpp wotee ba réew mi am jàmm ñu dem élection ñoom buñ gañee buñ ñëwee ñu dindiwaat lii daal leen di àtte ndax réew am na réew yu ko defoon. tuddoon am réew fàttu naa réew ma. d'accord kon loola si lañ toll nii maanaam ñoom it yoon bi ma leen tegoon ña nga ca. d'accord gouvernement bi yoon yi laa leen tegoon. ñoom nangu leen rek. nangu leen rek. après bu ngeen jëlee ngeen ñëw. waaw na ma ne nangu leen bu ngeen jëlee réew mi ngeen dindiwaat ko ngeen teg yoon ci réew mi nga xam ne du doon mbiru acharnement du doon mbirum lenn mais mbirum yoon la. d'accord yaakaar naa ñii nga wax ne ñoom nga teg ñoo koy saytu. waaw affiche bii ñoom Abdou Mbaw. non ñoom dañoo bokk ci ñi koy piloté. waaye atte wuñ de ñii duñ atte de. da ngaa foog ne Abdou Mbow day atte. waaw. jox ko Modou 8 yi. man nag ma yaakaar ñii ñoo war a àtte. man nag ñi moom. ah non waaw sax boobu 6 à part la. ah 6 ay 6 ñoom dañu am nañu 6 ñoom Abdou Mbaw. non dama ne boobu 6 à part la dinañ ci ñëw. dinañ ci ñëw acca joxe hélas kon. jërëjëf.